ngir ngeen di jot njariñ ci kàddu yu neex te leer dugg leen YouTube ngeen abonné ci seen bu mag bi di Ñàkk Sikki TV te bés cloche bi bépp vidéo buñ dugal da ngeen ko am. asalaamaaleykum wa rahmatullah yow sama mbokkum jullit maa ngi lay nuyu te di la siyaar di la indil benn waxtaan boo xam ne yàlla na jël njëriñ ci képp ku koy déglu. moo wax ne dafa am benn buur boo xam ne benn doom bu jigéen rekk lam waaye doomam bu jigéen boobu ku jéggi dayoo la ci ab taar, ku rafet lool la ba ñemewut a génn ta muurut xar kanamam, waaye li taar bi di yéeme di jéggi dayoo lépp jikko bu rafet bi mu amee moo ko gën a yéeme waaye moo ko gën a jéggi dayoo. jigéen la koo xam ne ku ragal yàlla la, ku bàyyi xel yàlla la, ku fonk yàlla la. mu ne yoroon na benn caq boo xam ne caq bi day caq bu seer la, mu jóg ngir di ko jaay. lu tax mu bëgg a jaay caqam boobu? parce que dafa xalaat ne caq bu seere nii daal nit waru koo ràngoo ci baat, li war rekk mooy mu jéem cee tabaxal sunu boroom néegub yàlla. ginnaaw bi nga xam ne jaay na caqam boobu, mu tàmbali di financer néegub yàlla ngir ñu tabax ko. nee na ginnaaw bi nga xam ne ñu tàmbali nañ tabax bi ba mbir mi toll ci raase, nee na benn ci bis yi rekk mu daal ne tey day dafa bëgg a seeti jàkkaam jooju nga xam ne walla jumaam jooju nga xam ne moom lay tabax ba xam fu mu toll. ginnaaw bi ñu digal mbooleem ku doon liggéey ci biir jàkka ja mu génn jàkka ji ba ndaw si ñëw wisit ba dellu. waaye ndekete bi ñuy génne ñi nga xam ne ñoo doon tabax ci biir jumaa ji fàtte nañ fa benn waay boo xam ne ma nga nekkoon ci soorool ba, ñu fàtte ko fa. ndekete moom mi ngi continuer di liggéey. ndaw si ñëw di wisit, waaye ndaw si ginnaaw daa baaxoo woon fu mu mën di dem dafay wàcce ak kol ci xar kanam bi ba kenn du ko gis, ndax bëggul woon di fitnaal kenn ci taaram boobu, ndax ragal gu mu ragal yàlla. tabaarakallaahu doomu buur boobu dugg na ci biir jàkka ji tàmbali di wisit. mu daal di yëkkati kol gi nga xam ne moom la muuroon ci xar kanam bi ngir mën a gis jàkka ji bu baax. ci noonu rekk tasanteeg waa jooju doon liggéey ci jàkka ji seen ndaw si, seen xar kanam bi, waaye seen taaru ndaw si ci sansi mu bëgg ko mbëggeel goo xam ne jéggi na dayo. nee na mbëggeel googu jeexital ci waxambaane boobu. ginnaaw bi nga xam ne dellu na këram, tabaarakallaahu loolee ko jàpp boobu ba teg ko feebar. mu feebar bu metti ay fan yu bari, tabaarakallaahu demut liggéeyi. waaye waxambaane woowu de amoon na waajuru màggat lool. ginnaaw bi nga xam ne waajuram settantal na ko, gis na ne mi ngi fi ay fan yu bari liggéeyul, mu daal di koy laaj ci njàqare, yow sama doom, ana lan moo waral xaala bii nga nekk? ana lan moo waral feebar bii nga nekk? lan moo la jot yow sama doom? mu ne ko man de fa ma doon liggéey muy jumaa ji nga xam ne ñu ngi koy tabaxal benn doomu buur ñëwoon fa siyaar ji ko, muy seet si ko. ci laa gis xar kanamam, ma gis taaram,
ma bëgg ko mbëggeel goo xam ne moo ma yóbbee tey feebar bii ma nekk. te wallaahi yaa umma yow sama yaay su ma sëyul ak moom damay faatu te ci feebar bii laay faatu. allah yaay ji ñeewante na ko waaye tam ragal na ndax ki doomam bëgg doomi buur la te li mu jàpp mooy moo gën a xam ne doomu buur du seet moom. waaye nag yaay ji ne naa ci waslu àq rek naa dem wax ko doomu buur bi ba xam lan lay teg ci samay loxo waaye xam naa ne moom du nangu. ci noonu la ñëwee ci kër doomu buur bi mu dugg mi ngi ñaan yàlla sunu boroom mu nangul ko lii nga xam ne moom lay wut ci kër doomu buur te bëgg doomam bu góor sëy ak doomu buur ngir doomam mën a mucc ndax mi ngi ci yoonu faatu te bu sëyul ak doomu buur rek lii mën naa nekk. mu ñëw ne ko man de yow sama doom damay sàkku ci yow loo xam ne day awuma ci yaakaar muy sama doom de ginnaaw bi nga xamante ne ni ñëw nga di siyaare jumaa jooju nga leen doon tabaxloo moom dafa desoon ci la gise woon sa xar kanam boobaak léegi xëyiwul benn yoon lu dul ne ma nga tëdd ci lal te wax na ne bu sëyul ak yow rek ci feebar bii ci lay faatu te bëggoon naa nga dimbali ma ngir sama doom moom rekk laa am jàpp ci ngir mu dund. ragal naa mu faatu de yow mi nga xam ne yow yaay doomu buur. waaye doomu buur bu jigéen boobu daal di koy tontu ne ko d'accord naa sëy ak moom. ci noonu nag yaayu waxambaane bi dafa tiit ba ndax jàppoon na ne loolu mënta ne dafa yéemu ci tontu boobu mu ko tontu muy d'accord naa ak sëy ak moom waaye bi charte am na charte bu may teg su fekkee mën na ko ma sëy ak moom. xale bu yaayi xale bu góor bi ne ko ban charte la mu ne ko sa doom bi bu fekkee mën naa di qiyaamu layli muy di julli guddi su ko defee ñeent fukki fan insha allahu dinaa sëy ak moom. yaay ji kontaan lool daa di daw dem seetiwaat doomam daan ne ko yow sama doom bégal doomu buur day nangu na sëy ak yow waaye nag nee na bi charte ci nga taxoo julli guddi diirub ñeent fukki fan. nee na soo ko defee day mu sëy ak yow. waaye doomam jooju itam daal di jóg ci saar daal di kontaan lool daan ne ko insha allah loolu dinaa la ko defal yow sama yaay ndax man bëgguma ku dul moom. tàmbali ci guddi gu njëkk gi di qiyaamu layl waaye teewut saa su taxawee di julli mi ngi xalaat taarub ndaw si daanaka ba muy sëlmal ci taarub ndaw si lay nekk. waaye mu continué noonu ba ñeent fukki fan yi di waaj a mat léegi mu yëg ne jege na boroomam mu yëg ne ngëmam yokku na mu yëg ne mbooleem ñaawteef yi nga xam ne moo ko doon def moom xale bu góor boobu yépp dañu ca ñeent fukkeelu guddi gi mu yëg ne bëggatul doomu buur boobu nga xam ne moo ko tegoon feebar léegi bëgg na keneen. yaa ilaahi mbokk yi xale bu góor bi kan la bëgg léegi sunu boroom fees na dell ci xolam ba gisatul keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala ginnaaw bi nga xam ne def na ay xiyaamu layleem ba ñeent fukki guddi yi mat. yaayam wax ko ne ko kon de xaaral ma delluwaat ci doomu buur
ma wax ko ne ko matal na ñeent fukki guddi ngir ñu sëy bi mën a nekk. mu ne ko yow sama yaay bul dem de, amatuma ci moom aajo ndax sama xol bi bëgg na keneen ku dul moom. allahu akbar. yaay ji dafa jaaxle ñu wow looy wax nii, yow nga xam ne kii moo la teg feebar tax di la julli lu tax ngay julli ñeent fukki guddi tey nga mën a taxaw ne bëggatuma ko. mu ne parce que jamono boobu sama xol dafa wéetoon te xol saa su wéetee faw dara tàbbi ca. léegi nag sama xol bii dafa fees dell ak borom bi. yaa ilaahi, allahu akbar. yaay booy bëggatuma itam keneen ku dul yàlla. yaay ji dem ci doomu buur wax ko ne ko sa waa ji day pare na, waaye bi mu paree ma wax ko ne ko xaaral ma dem ñaanali la soxna, daf maa wax ne ma bëggatuma ko, bëgg naa keneen ku dul moom muy yàlla subhanahu wa taala. ndaw si daf ko wax ne ko xamoon naa loolu, xamoon naa ne bis bu taqoo qiyaamu layli ñeent fukki guddi dina yëg leneen lu dul man. ndax nit su fekkee dafay taqoo ak julli guddi day dem ba dootu doyloo dara lu dul boroomam, day dem ba dootu yëg dara lu dul boroomam. tabaarakallahu. ndaw si xam bu baax kon naka lay yan xalaat la mën a teg ngir mën a xettali waxambaane wii ko bëgg. te bu fekkoon dane ko déedéet, waxambaane yu mën na faa jaare sànku, waaye sax mën na faa jaare faatu. tey ndaw si teg xalaatam bu rafet bi ko waxambaane wi jëfee ci bëgg gum ko bëggoon, mu yóbbee ko mbëggeel digganteem ak boroomam, mu yóbbee ko cofeel digganteem ak boroomam, mu yóbbee ko bàyyi bépp ñaawteef. allahu akbar. mbokk yi, nettali bii day war na képp ku di ab jullit nga bàyyi ko xel, yëg ne bind ñu lu dul ñu jaamu ko. wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. mbokk yi, nañu bàyyi xel ëppal ci àdduna te dëgmal borom bi, jéema toroxlu ci wetam, jéem koo wuti. su ko defee dinañu fees ci ay bëtam ba dara dootul fees ci sunu kanam, léppay tuut ci sunu kanam. mbokk yi, nañu bàyyiwaat xel sunu borom te it dox jëm ci moom lu nu man, te lépp luy bàkkaar ñu moytu ko, doonte jëf nañ ko ñu jéggalu ko te xam ne yàlla mooy aji jéggalaa kon. ngir ngeen di jot njariñ ci kàddu yu neex te leer, dugg leen YouTube ngeen abonné ci seen bu mag bi di Ñàkk Sikki TV te bës cloche bi. bépp vidéo buñ dugal da ngeen ko am di leen jox yu am solo, waaye jaarale ko ci kàddu yu neex, moo xam ci taalif mbaa ci histoire. Ñàkk Sikki TV dana indi lépp. kon nag mbokk yi, dugg leen YouTube ngeen abonné wu ci Ñàkk Sikki TV, bës cloche bi tey vi bu baax a baax, xam ne seen njariñ rekk la. Ñàkk Sikki TV ca kaw ca kanam rekk lañ bëgg.